أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم ريري في الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bii di Porokhane ci bis bu mag bu tedd bi ñuy fàttaliku sunu maam Soxna Jaara Mariama Bousso di wajuru ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñi ngi fii nag ci dalu Serigne Modou Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw di sunu wayjur fii nga xamante ne bii xam nga ne boo jaaree ci sortie bi ci télé bi ci gannaaw jub kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi rek daanaka lu tolloog ñaari mbedd wala mbedd da ngay daal di jaar sa wax loxol ndeyjoor foofu fi la daara ji nekk ñu fekk fi nag mboolem njaboot gi yëpp ak mboolem wëllëre yi mboolem taalibe yi ñuy dundal bis bi ànd ko sëriñ bi dem ba léegi daanaka dalluwuñ benn yoon ndax xam nga Porokhane moom ku nekk rek am nga fi wàccuwaay yu yaatu waaye am fi cër bu yaatu tam nu bëggoon rek sëñ bi wax noonu naka ngeen di dundalee bis bi maanaam bis bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku soxna su tedd si ak jikko yu meloo ak jikko yu tedd yi. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin waa kay suñ Mamour xanaa ni ñu koy dundale rek mooy na ko suñu waajur yi daan dundale rek ndax ku xamoon sëñ Cheikh Ndaw bu fi basaan ñëw moom baaxi sëriñ bi rek lay waxtaane ba suñ borom dogal loolee donga yi man cee géeju man cee naan liñ ci war a naan mu delluwaat Tuuba ci dégluwaat ndigal loolee nag la ñuy roy rek ba suñ borom dogal na daara ji suñ borom di dox ba mu tabbi ci suñuy loxo ñu xam ne nag waajur ya soxna si dafa tedd goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne képp koo xamee ne am nga fi as ndiir mu fekk la fi boo fi amee ndiir it fekk ko fi kon loola nag moom fu sëriñ Tuubaa di ñëw ci waajuram te soxna si moom ku ko xam ne daa jeex tàkk ci borom jeex tàkk ci Maam Mor Anta Sali mi nga xëy moom la ko suñu borom booleeloon ab liggéey mu ànd ak moom liggéey bu sell ba suñu borom dogal tey jii mu tëdd fii ñun ñëpp ñu di ko fi fekk si di ko santale boromam ci sant ki nga xam ne tëdd na fii ci dogalub suñu borom ñu di ko fekk si Cheikh Mahamadul Bachir incha allah rabbi yàlla na ko suñu borom dolli ay leer waajuram ko séddee woon ko ba ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xëy tey jii moo fi Serigne Touba toogal fi Serigne Touba moom itam di ko dundal nu ànd ko moom loolee mooy li nga xam ne sama borom dogal na kii ne ko bokk yi nag yëpp fekk si nañ ñu fi sant nañ ku nu gis ak ku nu gisul yëpp ñëpp gis nañ leen ñoo ngi ci sant njaboot ak Cheikh bi rek yàlla itam ci subaak léegi ñu ngi fi bàggante waaw ñu ngi fi bàggante suñu Ngunda Yaasin Dooki taawam suñu Moustapha dégg nga ko ñoom ñëpp ñëw nañ fi wax dëgg yàlla loolee itam sant ci njaboot ak suñu Cheikh Ndaw gi itam amul kenn ko des kun doom ak jarbaat ak lépp gis nañ ko ba ci suñ Papa Ndaw mii nga xëy suñ kilifa di doomi suñu Ousmane Ndaw di bokk ak suñu Cheikh Ndaw lépp moom itam gis nga ko nii mi ngi nii toog dégg nga ko sëñ Abdourahmane suñ doom yi bopp ak yow mii sëñ Mamour ak njaboot gi ba ci laylan ñi nga xëy moom lañ tudde suñu waajur ba ci sëñ kii Diop ñii Ibrahima Diop moom itam di suñ jarbaat di suñ lépp moom itam teew na fi teew fi njaboot gi yëpp noo ngi sant nag soxna yi nga xam ne sama borom dogal na dañoo boole ak ñoom ñu ànd ko ak ñoom liggéey bi def nañ ci suñu lu nu mën ak lu nu mënul ak wëllër yi ci bitim réew yëpp ñoom itam lu nu mën ak lu nu mënul yëpp def nañ ko ci ñun daal noo ngi sant bu baax. sant yàlla di ci yonente bi di ñaan yàlla dolli ñu wér ak kàttan baat mu jot ñu man ñëw di fekk sëñ bi fii ñu ngi rafetlu taxawaay bi si yéen seen liggéey ak sëñ bi nga xam ne moom màggal gi lu ne la ciy def lu ne lu mu yor def ko ci jëm Soxna Jaara waaw nag ñoo ngi am pas-pas ak moom ci bis bi ni saa buñ fi ñëwee bis bi ñëwee dinañ ñëw fii yendu si fekk moom ndax gis nañ suñ digganteeg moom ci kóllëre gu ñu am ak moom ci pas-pas boo xam ne saa bu ñëwee gàmmu Cees sama kër dana fa lay nekk ba gàmmoom jeex mu ñu bis kon nag lii moom wax dëgg yàlla lii man it xeeb naa ko trop sama sañoon dama fi ñëw nekkandoog moom ba mu jeex waaye sama jëwriñ dafay am dal nga xam ne damay baagante ci ñaari dal yi rek waaw ñu ngi koy ziar di baax di ko ñaanal yàlla yokk suturaam ak xéewalam ndax it ku baax la ndax mbokkam yëpp daje nañ fi te loolu mooy nit am nit ñi moom am ñàkk ñu jot koo xam ni dañuy ñëw di dëgmal ci nit moom moo ko jëf ci ñoom waaw ku ci mel ni man li muy jëflanteeg man ñeneen ñi fi jëfit xam naa noonu la seq ak ñoom kon nag yàlla na ko yàlla bàyyi ak xelam moom ak sagom ba lu ci bëgg a def rek suñu borom def ko lu mu ci ñàkkit suñu borom fulal ko ci daraje Soxna Jaara jërëjëf. mbokki Laylan TV ñoo ngi leen di nuyu baax leen siyaar di siyaar bu baax
sunu wayjur wi toog di barabu sell bi bokk ci barab bi sëriñ bi muy Poroxaan ku ne xam ne Poroxaan buñ ko tuddee rek xel yëpp day dem ci Soxna Jaara muy doomi sëñ Cheikh Ndaw am fi kër mbokk yëpp di fi ñëw di ko fi fekk di màggal si ak moom loolu di tawfeex joo xam ne sëriñ bi moo ñu ko defal kon Ndaw ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar sëñ Paap mi nga xam ne moo ngi jóge ko ba Thiès di doomi sunu wayjur Seydina Ousmane ak sëñ Ibrahima Diop day wóllëre day mbokk ci sëriñ bi ñoom itam ñëw teewe bés bi wax naa sànq ne Poroxaan ku ko wax xel yi doo dem Soxna Jaara fii nag Soxna Jaara dafee jeexal ab liggéeyam waaye tàmbale wu fi ku ne xam ne njaal benn ak mujj bokkul fii ak mujjam la jamono bi nga xamante ne bi Maba mi ngi jihaatam ju mag jooju mu bind leetar mag ñi newoon ci réew mi bokkoon na ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru Seexul Xadiim bokkoon na ci góor gi Sàmba Tukulóor Ka bokkoon na ci Maam Abdou Ñang mi nga xam ne mooy mbokkum sëriñ bi la di mbokkum ñëpp waaye bokkoon na ci itam Maam Abdoulaye Ñas Baay Ñas bokkoon na ci sëriñ bu soobe wax nañ ne sax sëriñ bu soobe yoroon na kantongum Ñooro joxoon nañ ko mu yor kantongum Ñooro jamono yi boobu occidentaux yi ñoo fi nekk Maba di xareem bu metti boobu ñii daal ak lenn ci mag ñi ñooy ñu ko wuyu si woon ci xareem boobu comme tudd naa nag Maam Mor Anta Sali ñi wayjur Seexul Xadiim moo àndoon nag soxnaam su sellu soosu di soxna Mariama Jaaretullah ba diir bu néew mu wàcc liggéey fii ñu denc ko fi jamono yooyu booba Maba mi ngi continué ab xareem wax nañ ne xare na ba dugg ci anglais bi nangu ci lu bari tuubloo ci lu bari lay firndeel loola mooy borom Daarul Mooti bi mu ganee àdduna fii jamono yooyu booba ñu ngi ci biir xare bi dañ ko rawale ji dëkk bu ñuy wax Jabakunda fa lañ ko joxe aw tur moo tax Maam Musaa Ka di wax ca woyam wa di wax naan waxtu juddoom sox yaa ngay tàkk moo tax mu fonk fital maa ko sopp waaw kon fii ci histoire dëkk bu am taarix la muy dëkk boo xam ne nag gis nga ni ko sëriñ Basiiru ni ñu ko féetalee si Amadul Basiir mu nekk fi daara ji nekk fi di génne ay kaang waaye li ci yéeme mooy kaang yu jigéen ñu di ko fi màggalal soxna si ko nga xam ne ni dund gi gàtt na lool ci saayir waaye lu gudd la ci baatin liñ ci mën a wax bari na waaye daal pour wax ne rek dëkk bi kon am na taarix waaye itam ki fi tëdd muy soxna si itam ku am taarix la maa ngi wax sànq di wax ne ñu bare bare xamuñu ne nii mbokki taali bi rek ku ñu am tudde ko Soxna Jaara Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a def Sëriñ Tuubaa ñu bari xamuñu ne doom yëpp Soxna Jaara leen tudde waaye moom jërul turu Jaariyatullah bi waaye dafa jël jukko yi soxna si amee woon moominatu muslimatu muhsinatu maymunatu yaa ngi dégg ba ci maskuratu aji sant yàlla ju jigéen ji moominatu julit bu jigéen bi muslimatu muhsinatu way rafetal bu jigéen no tur yooyu la sëriñ bi tuddee ak njabootam bu jigéen kon tur yooyu yëpp da koo delloo ci soxna si su ko defee nag kon soxna si amoon na ay qualité yu rafet yoo xam ne waxkat yi wax nañ ci lu bari waaye daal sëñ Ablaye ñi ngi leen di siyaar sëñ Mamour ak ak Laylan di siyaar mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp waaye di jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp di ko teg ci loxol suñu wayjur yi ñu toogal di Baye Serigne Modou Ndaw di wax ne rek kon ñi ngi Poroxaan dëkk bu am taarix ci lislaam waaye dëkk bu am taarix yoonu murit dëkk boo xamante ni bii ay jàmbaari lislaam xare nañ fi ngir bëgg lislaam taxaw ba tey jii kon mën nañu wax ne ñoom gàcce ngaalaama su defee kon ñi ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء
قضاء يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء